Chez Nogay bëgg Fallu nekk fii ci centre commercial bu Tivaouane di jaay bépp baax buy neexal sëy. Chez Nogay bëgg Fallu moo leen di may seen sketch tabaski gi. Assalamualaikum. Salaamaaleykum. Na nga def. Na ngeen def Mbacke. yaa ngi si jàmm. Barikàlla kay. baax na de. Alhamdulilah. barikàlla. naaj bi daa tàng. Naaj bi kay. ah xam nga. boo koy tàng bi sax léegi xar mi day jaay wala. waa day jaay de. ah. waaw ba. bii ñaata. peut-être 150 000 tan. 150. 150 peut-être. waaw sëñ bi 150 seer na wàññi ko. 150 000. ii bari na trop wàññi ko. peut-être maam 150 000 tan. waaw wàññi rek. comme que kay yow yaa ma wax taxawal nga arrêté ma. waaw naaj bi ni mu tàngee nii. waaw bàyyi ma defal la ko 140. 140 ni mu. 140. 140 mu te doo gën a wàññi rek. 140 kay baax na si gar bi xanaa gisoo ko nii xool bu baax. kay gis naa ko bu baax. ah. dina la wàññi rek li ma solo ko rek. ah mbaɗen 145 tan. 145. 40 baax. sëñ bi bu lem yow it. dañuy waxaale ba jubóodi. yow cañ nga xool kar bii nga wax 40 000. ah sëñ bi jàpp ci rek xam nga rek tabaski moom dëkk bi daa dëgër moom tabaski ren gii. yaa ci mën a jàpp 40 baax damaa bëgg a jënd te gis naa la ngay rof ci naaj bu tàng bi. sànq bi ma mi ngi sa waawi 100 we. man de 40 laa. 115 mbi. 40 da 110. ah sëñ bi man 140. 105 sa waawi 105 bi tot maam. 40 baax na sëñ bi ko nam 100. sëñ bi bul dem yow it nag xar mi sa bëggu ta dem gisoo bul dem yow it. 40 baax na sa waawi las benn bii nga xam ni mooy las bi 95. waaw moo tax nga war ma koo jaay nag 95 ay 95 mu am. non 40 baax na nag jaay ma ko lool rek 95 ana ya 95 daal sa waawi. 80. 95 mbi maam 95. kon garaaw ma ne 40 laa. ay merci allo ay ay. te da ngay dem nii. 95. sëñ bi bul dem yow it. 95. baax na waa ñëwal 95 baax na ñëwal ma waxtaan ak sama nijaay waa ñëwal. dari mbaalu nganndaa kay sa yow 95 ñëwal ma wax sama nijaay mu ci biir. ah waaw baax na. ay bismillah yow di yaay ma ar. waaw kay moo ngi nii sax woote naa laa am na nday am na baay. moo ngi nii nijaay. mbaɗɗon mbaɗɗon alhamdulillahi waari kala oto yimɓe wor mbaɓena jaam mbaɗɗon e fewn alhamdulillahi oto baɓma alhamdulillahi oto yaay moɗo en waari ɓena jaam alhamdulillahi waari kala alhamdulillahi waari kala ah maa ngi toog fii di fi ma tey laa tàng ci laa gisee xar mi kii di romb ma xam ni li ma ko jaayee yow mun waxaale nañ ba jubóo léegi waxtaan leen rek. waxaale ngeen ba jubóo. waxaale nañ ba jubóo kay. ah kon. anjayim da ngeen a waxaale ba mu. waaw waxaale nañ ba pare. jëlal. ndax. ah. 40. ndax. jëlal. waaw.
kullo mbaɗɗon selli ono mbaɗi si on indillahi waali kamɓe ono mbaɗɗon tampere oto yimɓe woro mbaɓena jaam sukaɓe waɗi mbaɓena jaam indillahi mbarakal mbaɗɗon si on eyyi mi yeeɗi kom an jeeyi mi 95 tan 95 tan ana ma fi ko sox waaw 95 tan dégg waaw wakanaka kay mo waka ko moni ko sako ƴetti 95 kay mi yeeni mam waaw comme moom jigéen ñi dañ ko yëngu te waalo am na wala kay am na ndox kabaɗe kay yegar Ross Béthio mbala yaha risa toon waaw wax nga dëgg de boko deme Ross Béthio risa toon kay mbaalo am na foofu noonu ndox maanaam ndox mi moo lawul bi yegg si fii te comme damay toog a tàmbalee jaay soq dara yoraguma sax da ngay bàyyi bu suba ginnaaw suba boo fi jaaree 95 dinaa la ci tegal ñaar téeméer ñu 95 bi benn yow bi nga xamee ni sa jëkkër bii jàmbaar la doomi karam la yorul xaalis kay ñu ko taxawloo ci naaj bii waxaa ko man ba 95 wala ko fena maa ngi yow wax waaw yow toppal fële yow kay kii wax day jël da ngay ne fi wax sa wax yow ji waxaa ko man affaire yow ndijaay xar mi da koy bàyyi mu dem ñàkk jom quoi ay ndijaay dégg nga ba def bàyyil xel li ma la pat xool ndijaay yow koy xar mi jëndoo ko ndijaay yow laa waxal kar yow lan laay toogee fi waxaale xar mi xar mu baax mi nga bàyyi ko muy def dama ni ko na ñëwaat fu mu ñëwaat jëm suba ma jox ko lii de laa ko wax ndijaay damaa bëgg nga woowaat kii nga ñëw ñu jënd xar mi dégg nga gis nga boo bàyyi xar mi dem xar mu gën a mag bii duñ ko jënd wax naa ko nag xar mu gën a mag bii duñ ko jënd béboo na nga dem nga woo ko mi ngi ne di dem naa ko nag baal ko suba baax na bu subaa dinaa jëndum xar mama woo naa ko nee naa bu ndijaay suba da ngaa ñëwal ñàkk jom yow amoo benn jom amoo fulla amoo fayda xaru tabaski nga ma koy am ci nii wala ci naa yaa ngi may dégg bu baax wala ci noonu man ak yow duñ tabaski ci kër gi mama xam nu ni def comme maa ngi doog a génn te naaj bi daa tàng damaa njëkk njigéen foo yoree foofu ñaar fukk teg ko sama loxo doo ma soqi mama dégg nga ko sokki borom xar mee man di doo ma soqi man da nga puus sama kanam man bu ma yokk tàngoor sa veste bi nga ne ko jëm baal bu tabaski jotee yaay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ak la tëggal nan ko baax ah. na ngeen def sant rek. baa ngeen jàmm di sant bu baax. ko téye foofu. buy ma bul dee ci porte fii jëlal siis bële. dama jël sa kër yow ah. wax dëgg de. man xam naa ne froissé na yaa ko moom. ah froissé. froissé moom. yaa ko moom. froissé. waaw. moo tax nee nga ko jiixtee. na ngeen def. bu loolu weesoo li ma awul neex na lool waaye mere naa la trop. mere naa la de. ay ku doxati suñu diggante. kenn doxul suñu diggante ku dul yow mii. yow defe nga ni war ngaa tëdd sa kër gi ni fa xett naan da ngay nelaw te war a liggéey. da ngaa yorum njaboot. war leen a dundal. am na naw la ci koñ bi. la tëree liggéeyi nag. waaw. nen bu yàggee lu ñu gaañ. di tibbee càmmoñ di tibbee ndeyjoor. waaw la moo tax dimbali woon. nan laa di dimbale. xam nga yow xam nga noo ma war a dimbalee yow nen boo ma bëggee dimbali. ah damaa xam ni nit moom boo koy dimbali doo jël alal di ko jox muy def ci poosam di jëndi ceeb ak di jëndi diw déedéet donc koy won yoon wi nga jaar ba am moom mu jaar fa am. waaw léegi da nga koy waxee ni ñu ko bañ man bañu ma ku may dimbali di ma jox. jox googu laay bañ ndax su ma lay jox chaque jour doo am jom ndax nit ki booy tibb ceeb di ko jox du am jom donc koy won nañuy amee ceeb mu dem utali boppam du mën a dundal boppam. ah waaw kay maa ngi doog a gëm nag li wolof yi wax. waaw liñ naan sénégalais lu mu la ëppalee daal da koy wan moom daal leen lañ lay ëppalee te duñ la ko wan te buñ ko mënoon ñu xeet wan la ko dinañ la ko wan. man du ma nekk fii di wananteeg yow xam nga lu ma bëgg yor naa fi lu mat fukki ponkal ñoom ñëpp maa ngi leen di ràng ñuy teg ci mbedd mi di jaay di dundal seen njaboot te yaa leen ci gën a yey
ñëwal ma ràng la nga dem di jaay loo am yow bokk ak sa jaboot. waaw nen waaw. da ngaa bëgg ko waaw man rangu ah ranguwuma jaayuma te kafoo ci nii. dama ne ranguwuma jaayuma bu fekkee rek am na loo may dimbalee loo ma mën a jox ma yóbbu kër nga jox li ma la wax dafa mel ni déggoo ko. bu tabaski jotee ay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku rendi wala di nga jooy. tabaski jotee ay ba ñu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku rendi wala di nga jooy. waaw booy bi xanaa am na daane man booy bi xanaa am na daane. xam nga ma àdduna juróom-ñaar mag muy gaarale bu gën a yées baaxul. xam nga yow dafa mel ni nag danga may ut te man xam nga ni soriwu ma ndax yàgg nañu ànd xamante ne te ba mu dee danga may am damaa bowoon sama teraanga woo la di la wax nee nga defoo defaale woo def lu woo xam nga lu ma bëgg nga may ma sama jàmm. waaw lan maa ngi nen baxal maa ngi yow sax maa ngi dem ji maa ngi dem fukki yoon ak juróom-ñeent pour la da ngay dem ku la téye la côté grande verte. boo ma gisatee sa kër. waaw nee ma ko kii. yow Mbaw xoolal ndax xam naa ni balaa ngoon ma da ngay frappé bunt boo frappé bunt ma frappé sax.